Kaliphone dégg nga ñii lu ñu wax wallahi wal azim ba mu ñëwee chambre bi ma nekk daam ñu wàcc seen lal jox ma dama Kaliphone tëddal fii lu ne ñu jox ma Kaliphone kaay defal nii Kaliphone waxtu julli du leen raw suba bi ñu julli tisbaar ñu julli takkusaan timis gee ñu julli chaque àllarba ñu wàccee kaamil xadara juma lépp dañ koy def ci biir kaso bi ndeysaan ma fekk fa tamit nit ku ma yéem nit ku baax di ñaan sunu borom yàlla na ko fa yàlla génne muy Cheikh Omar Diagne wallahi wal azim ba ma nekkee ci biti daan naa ko sànni ay kàddu mais ba ñu toogee waxtaan man jéggalu naa ko tuubal ko it moom it mu nekk nit Cheikh Omar Diagne chaque jour moo may jox añ moo may jox reer kaso bi ñoom dañ lay jox ndekki añ reer mais du ma ko laal añu Cheikh Omar Diagne ak reeru Cheikh Omar Diagne moom laay ndekkee moom laay añee di ko reere muy toog di ma waxtaanal di ma yedd di ma conscientiser di ma xamal àdduna may ñaan sunu borom Cheikh Omar Diagne wax naa ko ndeysaan barki démb rek ñu ngi gisee ba fa ay nit de woon di ko seet si barki démb gars yi bés bu ne dañ koy seet si saa yu génn ma Kaliphone Dambodj moo fi ñëw tey Kaliphone Clédor Sène laay seet tey Kaliphone soxna si moo ñëw tey Kaliphone sama doom yi ñooy anniversaire ndeysaan Cheikh Omar Diagne du wax ne ani Kaliphone saa yu toogee bu ma naree génn 9h parce que dañuy génn cours 9h ba 12h30 mais bu toogee 9h30 waroon na fekk ma ñëw néegam mais bu toogee gisuma day yónnee ana Kaliphone fekk maa ngi ci kaw am yu may def parfois may seetaan télé mais dafay def le tout pour moi ci ñëw toog bu ñëwee di ma jàngal àdduna ndeysaan heure bi waroon na fekk sax bitim réew voyage bu mu waroon def pour ci mbiru ñooñu Sénégal soxla nañ leen wax dëgg fa yàlla xam nga lu ñuy naan nit ki balaa nga koy xam nga jege ko moo tax it yàgg naa yëkkati ay kàddu di ko wax moom Cheikh Omar Diagne pour luy neex nguur dara jàllarul moo ko ku dee ak sa bàmmeel dam ko ni maa ngi lay baalu àq mu ne ma Kaliphone jàppalu ma la dara daan naa la suivre mais dama xam ne tu es mon frère ndeysaan tu es mon frère Abdou Karim moom wax dëgg fa yàlla mu ngi fa mais dëgg fa yàlla xëy na day ñoot di man it may ñoot di démb rek ñu ngi gisee ba keroog Cheikh Omar dama ñëw mu ne ma Kaliphone dégg nga mu ne wallaay démentir naa ko ma ne ko ah bon mu ne dem naa ba démentir ma toogaat barki démb di woote téléphone sama sœur ne ma dégg naa Abdou Karim Gueye dafa feebar hôpital ah ma ne pénitencier bi ana Abdou mu ne yéen daje léegi balaa ngay woote téléphone moom moo woote exactement. naa ñu bàyyi ko xel bu si njëkk il faut qu'on accepte de nous inscrire dans la durée président yi dañ koo jiital Sénégal waaye moomul Sénégal te moomuñu bu bëggee jàdd yoon dañ ko war a gàggan tegaat ko yoon bu fekkee ni dafa nite war nañ ko mën a wax mu dégg ko tegaat ko ci yoon ndax loolu mooy askan bu sérieux askan bu màgg bu dee nag dafa di mbaam nag suñ ko waxee du ko dégg su boobaa jëflante ak moom ci doole kese la parce que kii doole kese la xam foofu lañ toll instant Sénégal donc kon na gars yi kon ànd ak muñ yàlla si dafa tagg ñi nga xam ne dañoo am muñ maanaam inna allaha maa sabirin la alxuraan wax yàlla ne dama ànd ak muñkat yi n'est-ce pas yàlla dañuy wax ne muñ leen ndax yàlla si turam la moom mooy as-sabuur n'est-ce pas kon dañoo war a inscrire dans la durée bañ a yàqamti bañ a paraxee li nga xam moom la ñu bëgg ci réew mi ndax révolution bi nga xam ne en tout cas révolution bi nga xam moom laa bëgg ci réew mi révolution bi nga xam ne jàngale yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a jël en compte pour defar benn assise bu bees bi nga xam ne dañoo war a waxtaan ci ban Sénégal la ñu bëgg wallahi azim fii laa koy wax si kanam ñëpp de wallahi azim la jaral na ma dee pour loolu sotti bu dee dafa soxla benn bakkan kese billahi wallahi yàlla na nekk sama bos ñëpp mucc lii moom dama ko gëm sama gëm-gëm laay wax donc révolution boobu nag ñun duñ ko caaxaane dañ koo gëm dañ koo bëgg dañ koo soxla ndax ñi nga xam ne ñun ñoom ñooy lañ jàpp ni ñooy les pères fondateurs de ce pays là kilifa yooyu nga xam ne ñoo fi jaaroon kilifa yooyu wax dëgg yàlla ci diin la ñu woon ay taalibe yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu donc mun ñu ignorer jàngale yoon ci Yàlla Muhammad ak jàngale yoon ci Yàlla Insa pour tabax base bu légitime légal ba pare mandu pour réew mi mënul nekk c'est juste impossible. donc dañoo xam ne lii jihaad la te ñu ne yàlla fi ñu war si alxuraan jihaad boobu farata la farata boobu mu nekk nag moo tax mun ñu koo délégué te mun ñu koo absent dañ ko war a assumer advienne que pourra nag incha allah donc li njëkk kon mooy mënuñu ñàkk inscrire dans la durée pour ce combat là muy benn waaye ñaar mënuñu concentrer tout le combat autour d'un seul lieu wala autour de quelques personnes combat bi dafa dépasser tout ce qu'on appelle leader man moo leader sax daf may déranger fii y a pas de leader fii yàllaa fi ne
alxuraan dafa ne qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil waaw fii yàllaa fi ne amul leader ñu bëri man damay génn saa yu ne damay génn amul ku ma génnee sama diggante ak yàlla set pour ma la génn yéen sa moo ñu jàngal nañu képp ci yéen ki xam ne gis na dul yoon na ko jéem a soppi na ko jéem a soppi d'abord par sa main par yoon daf ñu wokkoon ci action on doit agir n'est-ce pas mu ne soo ko defee par ta main mënul sotti mu ne soppi ko par ta bouche mu soo baa wax ci n'est-ce pas boo ko waxee mënul soppeeku mu soo baa la nga soog ko métti sa biir xol nente loolu moo gën a ndaw ci biir iman donc kon sama gars yi suñu diine mu ñu obligé mënu ñoo toog benn place toog xoole yéen teg si encore nañu képp kii xam ne mbiri jullit ñi intéressé loo c'est parce que bokkos jullit ñi man la mu yaxtam bi am lil muslim na fa sa minhum n'est-ce pas kon ñun on n'a pas mënuñu neutralité sax moo amul ça n'existe pas on parle de neutralité quand quelqu'un dafa faral kenn ndax quand on est neutre devant ñaar ñuy xeex ñëpp xam ne kii moo mën kii yow kii mën nga faral rek da nga koo bañ a assumer rek waaye da nga faral kii mën aujourd'hui dafa am kenn nga xam ne moo yor l'ensemble des pouvoirs entre ses mains gars yi def ko un vice-dieu dans ce pays là donc lii nag pour man mooy le cœur du problème ndax li Macky nekk di def actuellement sañ tëj ku ko neex sañ nangu ay normes créer fi état d'urgence yor dispositif bi nga xam ne heure bu ko neexee mën na ko dàbbali heure bu ko neexee mën na ko téye mën na plonger dëkk bi fu mu ko neexee instant yi ray sax instant yi dagal na ci moom waaw ray sax instant yi dagal na parce que instant yi bali yi jël yëpp état d'urgence neen moom la nekk n'est-ce pas lii Abdou Diouf yemoon na ci ba mu ci nekkee utiliser na ko di faggaagal ay nit yu ko neex di tëj ku ko neex nekk ko super puissant avant moom Senghor nekkoon na ci di rey ay askan di tëj ay nit ci ay fort beeg ay prison yu ne di leen fa rey ci biir prison yooyu c'est que lii daf fi yàgg loolu Sénégal moo tax nañu moytu kon di xeex ay conséquences ak di xeex ay effets suñu amee problème ak benn garab waruñu ñëw taxaw di sonn pour dagg les feuilles ñun amuñu problème ak feuilles yi dañoo war a gor garab bi dans sa racine ndax waratul saxaat lii mooy le cœur du problème et lii